dial a number mooy composé numéro. dial mooy composé a number mooy numéro. 77 mooy 77 76 76 75 75 70 mooy 70. call mooy woote. give a call ba tey mooy woote. call back mooy woote waat nga woote jotoo kenn wala nga woote waat wala nga jékki-jékki woo kenn woowaat ko mooy call back. pick up mooy jël wuyu jël si téléphone wuyu mooy answer the phone. hang up mooy raccrocher quoi mooy couper rek. hold on mooy xaaral comme ngay woo nit nga ne ko jox ma kenn mu ne la xaaral wala nga bëgg di xool dara mu ne la xaaral tuuti. hear mooy dégg. speak with mooy wax ak kenn. line is occupied wala busy mooy ligne bi dafa occupé comme boo wootee di woote dañ naan mel ne dafa occupé quoi nga xam dafa occupé. bul neexee tamit nga ne line is broken down mais ba tey dafa occupé. get through mooy boo wootee appel bi jàll. the call gets through dafa jàll. bu fekkee jàllul nga it doesn't get through mooy jàllul appel bi passé wul quoi ngay woo kenn mënoo ko jot. leave a message mooy bàyyil message nga woo kenn jotoo ko nga bàyyil ko message na nekk message kii vocal comme boo wootee téléphone bu sonné ba dagg lañ dee bàyyil noonu mu ne nga doog a wax sa li message bi wala message écrit. put through to somebody mooy jottali kenn ñaari nit toog mooy woote ne la jox ma nangam moom nga nekkal jox ma ko mooy put through to somebody. put it on a speaker def ko haut-parleur comme ñu woo la nga def ko haut-parleur quoi mooy speaker. put it on a speaker. hello, this is Mr. Babakar. I would like to speak with Mr. Alin. hello, this is Mr. Babakar. this is mooy booy présenté wu ci booy wax ko sa bopp yow ay kan comme woo téléphone ne man maay nangam. hello, this is Mr. Babakar. Mr. Babakar. I would like mooy dama bëgg to speak with mooy waxtaan ak Mr. Alin. I would like to speak with Mr. Alin. dama bëgg wax ak Mr. Alin. Mr. Alin mooy directeur bi. secrétaire bi laa di wax mooy the secretary. hello laa ne hello Mr. Ababakar da nga def Mr. Ababakar. hold on xaaral ci kanam tuuti mu ñëw ne Mr. Babakar. Mr. Alin will speak with you in a minute. Mr. Babakar mooy Babakar. Mr. Alin mooy directeur bi. will speak with you mooy dina wax ak yow. in a minute mooy léegi. Mr. Babakar, Mr. Alin will speak with you in a minute. ne hold the line mooy teel ligne bi. hold the line. don't hang up mooy bul raccrocher bul couper. don't hang up wala mu ne sorry Mr. Alin is having a meeting with investors. sorry Mr. Alin is having a meeting with investors. sorry ma baa ngi jégalu Mr. Alin is having a meeting dafa am réunion wala day def réunion ak investisseurs yi ñu xam dañoo pour investir. investors mooy investisseurs yi. mu ne he's unavailable mooy disponible doo mën a wax ak moom. mu laaj ko would you like gisoon nañ ko léegi. I would like to speak with. would you like mooy ndax da nga bëgg boo ko jotalee nag mooy nekk question bi quoi. would you like you would like dafa war doon mais boo ko jotalee def ko would you like mooy nekk question ndax bëgg nga. would you like to leave a message mooy bàyyi message bàyyil bataaxal. would you like to leave a message mu ne just tell Mr. Alin Mr. Babakar called. just tell Mr. Alin Mr. Babakar called. mu ne just tell mooy waxal Mr. Alin neel Mr. Alin Mr. Babakar called. Babakar woote na. hello, I call back for Mr. Alin.
hello damay woote waat pour wax ak Miss Aline. Call back mooy woote waat. Gisoon nañ ko ci kaw. Hello, I call back from Mr. Aline. I can't reach him. I can mais mënuma reach mooy jot ko téléphone quoi. Me joindre ci français. I can reach him. Tell him mooy wax ko to pick up my call. Mu jël sama appel. Tell him to pick up my call. Wax ko mu jël sama appel. He's unreachable. Mooy kenn mënu ko jot. Mooy injoignable en français quoi, kenn mënu ko jot. Did he turn his phone off? Ndax dafa fay téléphone am. Turn off mooy fay. Phone mooy téléphone. bi dafa poser question quoi. Did he turn his phone off? I don't know about that shirt. Mooy loolu xawma ci dara. Loolu xawma ci dara. I don't know about that shirt. Let me check. xaaral ma vérifier. xaaral ma xool. Go with the phone. demal ak téléphone bi. Go with the phone and put me through to him. Mooy jox ma ko. Pass ma ko. Put me through to him. Put it on the speaker. Def ko haut-parleur. Speaker mooy haut-parleur. Mr. Babacar, I can't hear you. Secrétaire bi ne ko Mr. Babacar mënuma la dégg. di ngay wax dégg moom. Speak up mooy waxal ci kaw. The line is breaking down. Ligne bi neexul. The line is breaking down. The line is breaking down. Ligne bi neexul. I think it's occupied. Dama yaakaar ne dafa occupé quoi ligne bi dafa xat. Mr. Babacar ne tell him I'll be waiting for his call. maa ngi wax ko ne ko maa ngi xaar appelam. Tell him I'll be waiting for his call.